daade mon bank daal li dina war rek man da sama xaj bi la jeli won tay na xaj bi mako jele wa non tok mi ñu agale ha man da sama xaj bi la jeli won wa xale bi waaw xale bi daal dama ko bëgg yob mu tukki wala ma jëndal ko ci auto tax lo def say doom mom wala ge dañ la koy faar rek ah wa man da ko ñom ñi ay xal lañ wa comme ko ñom comme que donte sax am nañ touti xaliss mais sama gars est ce que yene ngiss pay ñu jox leen ko ñom ñu liggéey man da tax waaw ñom bu ñëwaaté ci dëkk bi xam nga ñom ñoo fa mëna investir ndax ñu ay mag nañ sëñu ki wéena ba paré sëñu at wéena ba paré ñu déssu lool da am na mom ko ñom ñoo fi nekk xalé waaw mélé cëñjël mais est-ce que ngeen xamé ronal té dañ leen koy jox xamné ñom ñoy avenir ala waaw man da suma sañoon ñu gëna def loolu waaw mom dal moy sama gis gis dal nga xamné ay xalé lañ waaw da yeen timin ngeen gor gor lu bu baax waaw waaw gor gor lu bu baax waaw da ngeen seen baye li ñi wax andi li nga yor andi nga yor wa andi nga yor chef chef dem len mandat andi nga yor dem len mandat andi nga yor andi nga yor dem len mandat dem len mandat oh boy elimi nga boy Finish him! Finish him! Finish him!